asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaari fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar ñaari fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jaaxle ak njàqare ak doyadi ak tàyyel ak nay ak ragal allahumma inni a'uudu bika min alhammi wal hazani wal ajzi wal kasali wal buxli wal jubl xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen saraxe donte doomu tàndarma la ndax dina amal njariñ ki xiif tayit dina fay bàkkaar ni ki nga xamee ne ni la ndox di fayee sawara xadis bi ibnu mubaarak moo ko génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasaddaqu walaw bi tamra fa innaha tasuddu min aljaa'i wa tutfiu alxati'ata kama yutfiu almaau nnaar axrajahu ibnu mubaarak waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili takkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba su ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin